xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 kii di Abdoul Nguer di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal tey lañ daan amal akub procès daal di koy jëmale ci jëmmam te procès boobee daal di jaar ci diggante moom ak ki ñu dippee Ibrahima Bary Gassama di akub enseignant bi nga xam ne kookee di Abdoul Nguer da ko tiiñaloon ci réew mi di Sénégal coow loolee nu mu demee woon moom mooy que ne kii di Ibrahima Bary Gassama daal di nekk akub enseignant dañ ko joxoon prix buñ jagleel ku dàq jàngale ci année bi ci prix wu chef de l'État waaye nag si li ni mel kii di Abdoul Nguer ginnaaw ba mu daan amal akub plateau télé ci émission bi ñu dippee Grande Gueule te muy daal di jaar sa Sen TV kookee dafa daal di yëkkati ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne kii di Ibrahima Bary Gassama prix boobee ñu daal di koy jébbal en réalité akub fraude la daal di amal ba daal di jot si li ni mel loolee nag moom moo sababoon kookee di Ibrahima Bary Gassama ginnaaw bañ tegee loxo kii di Abdoul Nguer mu profité woon ci situation bi daal di dugal akub plainte pour diffamation daal di koy jëmale ci jëmm kii di Abdoul Nguer te li ni mel moom moo sababoon tey kii di Abdoul Nguer ñu jëlee ko woon fu ñu ko daal di tëj ca kaso ba ca Rebeuss andi ko woon ci tribunal des grands délits bu Dakar ngir daal di koy àtte ci coow li nga xam ne moom moo jaroon moom ak ci diggante moom ak kii di Ibrahima Bary Gassama coow loolee nag juge bi nga xam ne moom moo koy daal di àtte daal di koy dàqandi ba le 12 septembre maanaam lundi bi nga xam ne moom lañ nam ma daal di jëm ci bés boobee le juge bi na ma daal di joxe verdict bi nga xam ne moom la war a daal di teg ci ndodd kii di Abdoul Nguer te ci fàttali rek si lu jëm ci diffamation mën nañoo daal di jël ba lu tolloog juróomi benn atu kaso daal di koy teg sa ndodd waaye tamit mën nañ laa daal di amende ba si lu daal di tolloog 1,5 million de francs CFA. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.